mbokki internet yi safoo setaan AGT News daleen ak jàmm suñu jàngatu tay bi abonné leen ci suñu chaîne saa su ne ngeen di am ay xibaar ak i jàngat yu wér te wóor. taxaw seetlu bu ndaw a ndaw la ñuy def ci li nga xam ni ay kàddu la Cheikh Bara Ndiaye daal di koy yëkkati jagleel ko ki di Mame Mbaye Niang moom nag daf ko utal ab tur wu bees di ko dàkkantalee Mbaye Prodac. Mbaye Prodac nag mi ngi ko inspiré woo ci Mbaye Dosé ñoom Mbaye Warax Mbaye délégué ak récemment li ñuy dégg Mbaye demal nga toog bi nga xam ne clash la woon entre waa Akhlou Brick ak Ngaaka Blindé ba Ngaaka Blindé ñu daal di koy tuddee Mbaye demal nga toog waaye nag dafa mel ni la nga xam ne moo ci amaat ca Ngaaka Blindé li mu def muy Mbaye lëmbe daa mel ni moom la Mame Mbaye Niang di Mbaye Prodac bëgg tàmbali di def di bëgg lëmbe mbir mi ndax kat ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko la daal di dem porté ko plainte lii nag di wane ne moom lëmbee dëkk bi moom moo ko tax a jug jaxase dëkk bi moo ko tax a jug alors que daa waroon dem toog comme niñ ko waxee Mbaye demal toog mu xaar li nga xam ne moo jëm ci wàllum boobu lépp dossier bu Prodac ñu daal di koy génne teg ko ci loxoom ndax Ousmane Sonko dina ko génnee teg ko ci loxoom jox ko journaliste yëpp tam comme na mu ko waxee ce qui veut dire que moom instant bi Mbaye ruube la Mbaye Prodac la mu soxla nag ñëpp xam nañ ko mooy atteindre Ousmane Sonko mais c'est chose impossible moom tuuti na ci lool ndax ki nga xam ne moo di le président Macky Sall moo njëkkee woon lépp ñu sukkandikoowee ci kàddu yu Ousmane Sonko ndax moom complot bi ñeel Adji Sarr ak Ousmane Sonko moom Ousmane Sonko dafa jàpp ne Macky Sall ak ay ñoñam ñoom ñoo waral lépp ndax kat ki nga xam ne moo di Serigne Bassirou Gueye rapport bu gendarmerie bi nga xam ne génn na daf ko ci épinglé carrément di wane ne moom daa am parparloo gu mu am ci ab liggéeyam loolee moo waral nag ki nga xam ni moom moo di Ousmane Sonko moom ay preuve à l'appui la am ci lépp loo xam ne mi ngi koy yëkkati ci ab kaddu waaye itam ci lépp loo xam ne mi ngi koy partagé ak sénégalais yi. moo tax ci jeexital bi dañuy xamal kii di Mame Mbaye Niang wala bokk Mbaye Prodac que soxlawul sax muy yàkkamti rapport IGE la laaj alors que ba Ousmane Sonko di wax ak Abass Fall dañ ne ko rapport bu IGF. moo tax loolu day wane encore une fois que ne Mbaye xamul fu muy teg tànkam Mbaye itam xamul li dëkk gi di riir moo tax nag ki nga xam ni moom moo di Cheikh Bara Ndiaye mi ngi ko tuddee Mbaye Prodac ñu nag ñu ko ci tegal Mbaye Prodac demal nga toog te xaar lépp loo xam ne ñeel na sab dossier dañ ko génnee teg ko sur la table sénégalais yëpp gis ko comme noonu nga ko bëggee bu ko defee kenn ku ci nekk rek sa àq ak sa yelleef ñu daal di koy respecté ca na mu waree. mbokki internet yi safoo seetaan AGT News lii moo nekkoon suñu jàngat abonné leen ci suñu chaîne saa su ne ngeen di am ay xibaar ak i jàngat yu wér te wóor.